baax a baax te leen di ziar dellu soit si soir d'info ci waxtu wi du ñàkk ci ñaareelu pàcc bi ñu waxtaanee tàggat yaram ndax am na solo xam ngeen ni Sénégal moo waroon organiser Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2022 waaye dàq nañ ko ba 2026 li nga xamante ni yëpp doon nañ ko waajal fañ ci tolloon ak defar geek ñoom seen du ñàkk ñu gën ko yaatal ci kanam ak Ibrahima Wade mi nga xam ni mooy coordonnateur général bu comité d'organisation bu JOJ bu Dakar gannaaw 20h bi lay doon xibaar yi ci wolof ak rédaction bi pàcc bu njëkk bi ñu ñëw ci wàllu nu yorin ndax baax na ñu taxaw si ndax président ci wàllu boppam moo ñaaxaat ministre mi ñu def déclaration de patrimoine jox leen délai nag daan ne fii ak fin du mois d'août la ñu am ngir def ko fële ca OFNAC moo tax tey ñu dalal professeur El Hadj Niang mi nga xam ne bokkoon na ca OFNAC professeur dalal jàmm. bismillah maa ngi nuyu téléspectateurs yi di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi. allahumma amin Binta maa ngi lay ziar. dina dellu ziar. sañse bi rafet na. yow sa bos ko dàkk dama ragal na parti socialiste nga nekk dina bëgg. maa ngi di nuyu professeur Niang aussi di nuyu les téléspectateurs. très bien ni ma ko waxee sànq professeur ñu njëkkee ci li nga xamante ne président de la république wax na ko jëmee ci jëwrinam yi déclaration de patrimoine ci jamono ji. waaw xam nga déclaration de patrimoine man d'accord naa ci li président wax parce que loi moo ko tëral muy yoon ni ma ko gisee képp koo xam ni. loi tegu na sa kaw da nga war respecter loi bi te déclaration de patrimoine dafa am ñaari nit yoo xam ni dañoo am obligation pour def ko mooy ñi nga xam ni institution moom moo leen cité bi maanaam président de l'Assemblée nationale ak yeneen nit yoo xam ni ñoom loi moo ni ñooñu vu leur position il faut ñu def seen déclaration am yeneen catégorie yoo xam ni fonction bi ñu occupé la fonction bi ñu occupé dañu bu fekkee ni maanaam obligation financière la bu dee da ngay gérer un budget de plus de 2 milliards et plus yow da nga am obligation pour def déclaration de patrimoine. mais kañ nga ko war a def. da nga ko war def ci ñetti weer yi la nommé te déclaration de patrimoine li ma si jot a xam moo di dafay protéger sax le déclarant ki nga xam ni dafa am obligation wu def déclaration de patrimoine déclaration bi daf koy protéger ndax bés bu ko boo xamee ni nit gis na la. am lu mu teg sa kaw tuuma bu fekkee ni def nga déclaration de patrimoine loolu mooy sa seede mooy wane. mais déjà président de la république buñ ko tabaatee rek. waroon na moom ci boppam def déclaration de patrimoine ba léegi dégguñu fenn fu ñu waxee ne moom Macky Sall miy digle sangu ne def na ko déjà que aussi ñi waroon def seen déclaration de patrimoine loi daf leen tënk. kon waruñu woon toog 14 mois après président di leen joxaat un deadline jusqu'à fin août pour ñu def seen déclaration de patrimoine président moom defagul xam dégguñu ko fenn ñee boobu ba léegi defuñu loi mi ngi leen tënk mais nanguwuñu def. xam nga mbir mi lañ ko war seetaat effectivement man li nga xam ni moom laa jàpp sama xel. président de la république amul obligation juridique amul loi bu ko imposer mu def déclaration de patrimoine def na que avant même muy voter la loi sur la déclaration de patrimoine muy la première fois moom moo dem defal ko boppam en donnant l'exemple à lui-même moo ko defal boppam mais loi tënku ko ni dafa war def déclaration de patrimoine. conseil constitutionnel li mu wax kon fan lañ koy teg. non dama lay wax rek prêter serment war naa def déclaration de patrimoine. avant même muy prêter serment dafa war a def sa déclaration. donc man te éliraat nañ ko une seconde fois. leneen li ma la bëgg a wax moo di man sama expérience laa la wax évidemment bu ma xamoon ne lii moo tax
ñu may invité ba may ñëw danaa seetaat loi bi ba xool ko mais si mes souvenirs sont bons président de la république amul loi bu ko tënk wax ko loolu ñeneen ñi nga xam ne dañu war def déclaration de patrimoine amuñu benn justificatif pour bañ def déclaration de patrimoine ils sont dans le tort parce que le délai est échu quand le délai est également échu bu délai bi passé dafa am également ay règlement autorité bi nga xam ne moo leen nommé woon am na droit jël ay sanctions envers eux. mais c'est ça qui étonne. mooy li nga autorité bi jëlu sanction ba léegi lan moo ko waral. non nan def ndànk xam nga loi du automatisme comme ça rek. mais loi soo ko respecté wul yoon dafa war a dal ci sa kaw. non et puis xam nga man dama bañ ñu dugg ci erreur dama leen bëgg wan lan mooy mission de l'OFNAC mission OFNAC def ci bokk muy recevoir la déclaration de patrimoine des assujettis léegi bu fekkee ni nag ñooñu déclaré wul ci benn délai en ce moment l'autorité qui les a nommés am na ay sanctions yoo xam ne loi bi permettre nag qui va jusqu'à la suspension de salaire. waaw du loolu la ñuy wax dañ ne lu tax du autorité bi jëlu ko. non mënuma la wax lu tax mu jël ko question boobu dañ ko koy poser man lu tax jëlu ko moom moo ko xam man maa koy trouver justification. donc l'autorité est en porte-à-faux avec la loi. non du ma wax loolu. pour respecter wu li loi wax. non du ma wax loolu en porte-à-faux avec la loi. non loolu Binta avec tout le respect que j'ai pour vous loolu du déduction bu logique. noo koy tuddee ko. non nu ma koy tuddee mën naa mu nekk ça peut relever de beaucoup de facteurs mais li ma la bëgg wax moo di. waaw léegi jox ñu facteurs yi jox ñu facteurs yi li am solo xam nga loi. waaw du topp nit ki xam nga mën nga bañ am permis di dawal pendant 1 an gis na sax ñu dawal pendant 10 ans kenn déglu rek ma wax la man dama lay wax loo xam ne moo jub man xam nga sama affaire li jub mooy mën nga dawal oto pendant 10 ans am loo permis benn jour ñu contrôler la loolu dab la déclaration de patrimoine ñi nga xam ne def na ko ils sont dans l'irrégularité le président am na droit étant donné que moom ma leen nommé loi bi jox na ko ay possibilité defal ndànk rek loi bi jox na ko yoon pour que moom mu rappeler leen ni leen yéen ka da ngeen war def la déclaration teg ay sanctions ci ku ko deful kooku il est dans ses droits. mais professeur Niang yow yaa ngi soog a génn yaa ngi soog a jeexal. sa mission au niveau de l'OFNAC. ce que la jiite woon di Nafi Ngom Keïta chaque fois su génnee day wax ne les assujettis nanguwuñu ñëw def seen déclaration de patrimoine chaque fois bi remettre ses rapports au président de la République daf ko koy wax. loi nag lu mu wax c'est à exécuter ku ko exécuter wul tu es en porte-à-faux avec la loi président moo war a jël sanction ñi nga xam ne nanguwuñu ñëw wax ne lii la ñu am bu ñuy dugg bu ñuy génn lii la ñu am bu ñu ko deful tooñ nañu askan wi ndax si alalu réew mi la ñu yor. non xam nga loi dafa am nu muy doxee bëgguma la ko wax mais xam bu baaxul waaw lu ñëw rek. nga xam indi ci ñëpp xam na ni y a beaucoup de choses qui sont passées man du ma wutul kenn justificatif mais li mu def yoon la il est dans ses droits il est dans les textes déclaration de patrimoine daf la jox délai boo xam ne da nga ciy choisir mais délai en justice déglu ma rek délai ci loi délai sax nit ki da nga dépasser délai bi ñu bàyyi la nga couvrir mais ñii la loi moo leen dab et bi leen la loi dabee li nga xam ne moom la président wax mais lu tàng la mën nañ li mu teg seen ndodd mais sanction bu fort la ku deful sa déclaration non may ma rek non danga may may parce que man ni ngeen mën bëgg doxaleeg man du ma ko d'accord du ma ci d'accord ngeen bëgg ma sëkkatal nangam nangu loo xam ne man dëgg laay wax da nga may bàyyi nag may expliquer mais di ma dog di ma bëmax man loolu du ma ko nangu mun leen ma bëmax dama leen ni carrément nit ki et loi daf koy may toujours délai xam nga loi lu intelligent la l'objet de la loi c'est de promouvoir la paix sociale l'équité et le droit loolu la loi di def léegi kii nommé nañ ko wax nañ ko am nga 3 mois et puis man xaw ma sax ñan la ñaar lañu wala ñett lañu wala juróom la
xaw ma ñan ñoo kiiwul xaw ma ñan ñoo deful seen déclaration de patrimoine xaw ma ñaata lañu. en tout cas IGE waaw déglu rek man xaw ma ñaata bu dee benn la wala ñaar la dañ ko war a def ñaar. loolu lépp man xaw ma ko dañ ko war def. voilà te déclaration de patrimoine mais am na ministre boo xam ne warul def déclaration de patrimoine le ministre de la justice man maa fa demoon ñoo fa dem di ko visiter di ko xool di waxtaan ak moom ci rapprochement yi ñu daan def mais ministre de la justice budget bi muy gérer le budget du ministère de la justice mais motul loolu. am na ñeneen également ñun sëkkatooloon pour ñu def seen déclaration mais ñun dem nañ fa seeti leen. waxtaan ak ñoom xool nañ déglu rek ma wax la déglu rek ma wax la daal di ko jeex bañ ko jeexee bien que sax génne nañu seen ay tur partout mais bañ ko jeexee ba jeex dañ leen tooñ waruñu woon def déclaration de patrimoine. mais nous ne parlons pas de ces gens ñi warul def déclaration ñu assujettir déglu rek nanguwuñu ma continuer. yow tamit doo ñu bàyyi ñu dugal question waaw dugal question dañ ne ñuy assujettir nanguwuñu def seen déclaration de patrimoine. mais ñooñu yoon dafay def seen kaw. yoon dalee seen kaw non yaa ni amaat nañu délai. déglu rek yoon daj seen kaw mooy lii président def. amul benn loi boo xam ni dafay ñëw rek règlement waxul ni gërëb sa kaw. tribunal bala nga fay dem dafay am ay préavis bala muy jël sanction am na droit ñi leen may naa leen temps de jour. may naa leen temps de heure bu doon man noonu lay doxale noonu la également yoon di doxale yoon xamul yooyu xamul état d'âme yooyu waaw defoo sa loi yoon bind na la daal di la jox ultimatum ni la à partir de telle date boo ko deful nangam nga nangam mënoo yeewu suba yow nga amee ma dara rek ma dem tribunal te fayu ma la il faut ma fayu la jaar par des voies de recours avant may egg tribunal. alors loo gis dafa am nu ñu koy defee waaw loolu laa la bëgg expliquer. bi nga jógee OFNAC yàggul ci expérience bi nga am ñi doon dugg ñi nga xam ni mooy assujettis yi respecté li leen yoon sant maanaam def seen déclaration de patrimoine est-ce que ba ñu jeexalee seen mission ñëwaat nañu defaat déclaration de patrimoine pour ngeen xool ndax la ñu amoon nag lañ jot a am méngoon. xam nga man li ma la bëgg expliquer moo di. xam nga déclaration de patrimoine dans une certaine mesure c'est comparable à la déclaration d'impôt yow yaay seet ba xam ni war nga def sa déclaration de patrimoine. yow yaay seet déglu ma dama lay expliquer yow yaay seet ba xam ni yow da nga war def déclaration de patrimoine nga dem def ko mais boo ko deful la loi va te rattraper tu vas tomber sous le coup de la loi te boobu day gën a metti. et booy de OFNAC bu la nommé à une fonction boo xam ne tu es assujetti il faut nga def ko boo ko deful am na ay recours qui vont de la suspension de salaire de la réduction même de ton salaire à d'autres sanctions encore. Professeur li ma wax ndax am na yow bi nga fa nekkee ñoo xam ni ba ñu mais bien sûr dañuy def déclaration d'entrée am déclaration de sortie. waaw bien sûr. boo koy comparer. waaw ndax am na dayoo ñi nga xamante ne def nañu loolu ñëw respecter li nga xamante ne moom la yoon dik. mais am na bien sûr ñoo xam ne ils suivent la loi à la lettre. professeur Seydou Ndiaye Diakhaté ba muy mujjee wax. ci ils font des déclarations déglul ils font des déglul 600 yi déglul ñi des yëpp ils font des déclarations man maa ngi toog. ils font des déclarations d'entrée de fonction et des déclarations de sortie de fonction mais même déclaration de sortie boobu yow boo ko defee c'est à ton avantage. mais boo demee ba defoo ko mais heure bu loi jotee dalee sa kaw xam nga lan la mi ngi mel ne nga ni kii jaar na fii te kenn laaju ko papier mi. waaw professeur mais mënoo ni policier bi ku fi jaar da nga koy laaj papier am. léegi mais bàyyi ko mu dem bés bu ñu ko laajee papier am mu nekk en porte-à-faux avec la loi il verra ce que c'est que le respect de la loi. déclaration de patrimoine gis nañu ne ñu bare ñu yor alalu askan wi bi ñuy dugg nanguwuñu ko def xëj na ñoo xam ne ñuy nëbb parce que bu ñuy génn aussi dañu war a ñëw def ko boobu ba léegi ñu ngi leen ciy soññ defuñu ko leneen am na yow yaa ngi woon OFNAC yow si membre fondateur yi pratiquement nga bokk. ci la bokk chaque fois da ngeen di def ay rapport oui. sur la naka la ñu yoree alalu askan wi mais chaque fois on voit que am na ay prédateurs présumés des deniers publics muy yow muy yeneen corps de contrôle yi mais à l'arrivée du am benn sanction wala boo amee sanction aussi ça se fait dans la sélectivité yow mi nga xamante ne woon yàgg nga ci biir OFNAC ngeen liggéey wax ne kii nu mu yoree nii du noonu recommandation bi def nañ ko mu mujj au fond des tiroirs wala sous les coudes yow loolu xanaa dina la xaw a métti wala nga di nga ko dénoncer au moins ñu dégg la. xam nga man je suis entré à l'OFNAC en tant que membre de la société civile
yow xam nga ma. mais il faut rappeler aussi que tu defal nànk rek defal nànk bokk nga ci Macky 2012. bokk naa ci Macky 2012 bien sûr. ah dañ koy rappeler rek là-bas en tant que membre de la société civile. absolument de la Ligue des li ma la bëgg consommateurs. wax de la Ligue des consommateurs de la société civile li ma la bëgg wax moo di OFNAC nit ñi dañu xamul nan lay doxee OFNAC am na droit autosaisine ñëw contrôler certaine ni ngay liggéeyee d'une certaine façon d'une certaine manière mais OFNAC également dañ koy saisir des dénonciations par tous les voies nag possibles su ko defee mu dem xool ba xam am na allégation de corruption de fraude ou de concussion bu demee ba seet ba gis loolu ñu dem à l'Assemblée générale ñu trouver ni les raisons sont fondées ça entre dans les missions de l'OFNAC ñu transmettre un rapport au procureur. mission yooyu. déglu rek ma wax rek déglu rek. moo tax procureur déglu Seynabou Ndiaye Diakhaté non c'est que da ñuy expliquer loo xam ne non dama lay tontu une minute rek ma tontu la. léegi bu ko defee l'OFNAC est automatiquement dessaisi de la plainte. absolument du dossier pouvoir yi amul solo. le procureur nag. c'est à lui le juge de l'opportunité des poursuites. mais l'OFNAC n'a plus le droit, n'a plus les prérogatives de se mêler des affaires de ce dossier qui a été transmis au procureur. Justement parce que procureur la ndax naqari na leen ngeen liggéey ba pare te finalement. mais lu ñu naqadee ñun am nañu feuille de route am nañu mission am nañu feuille de route bu dul nommé am nañu feuille de route suñu feuille de route boobu kenn ñemewu ko transgretter te kenn mënu si def dara. kenn mënuñu xam nga ñun seen seul pouvoir mooy ngeen saisir le procureur de la République. déglu ma rek est-ce que léegi jotul nag ñu renforcer les pouvoirs de l'OFNAC mu mën di yóbbu directement ci yoon. ñi nga xam ne dañ leen war a yóbbu ci yoon loolu proposition parce que procureur moom bi ñu joxee 17 dossiers ba léegi waxu ci dara. am na des pays yoo xam ni l'OFNAC peut se constituer déposer une plainte am na des pays yu mel noonu l'OFNAC peut se même constituer partie civile am na des pays yu mel noonu un pays comme le Bénin seen organisation mën na dem au tribunal défendre son dossier mais ñun fii dafa am lu ñu loi bi jox maintenant quant à discuter nag sur renforcer les pouvoirs de l'OFNAC man je n'en disconviens pas man boo ma laajee personnellement qu'est-ce que je pense que OFNAC war na mën dem défendre un dossier bu mu instruire mais loi aussi du man maa koy def. mais juste loi ñëpp a koy def. bu xasee loi xasee ba ñëw boo d'accordé wala d'accordoo da ngay tënku ci loi bi daf lay tënk. loi bi dafa tënk OFNAC am na fu mu ko tënkee ni que boo déposer un rapport tu es automatiquement dessaisi te procureur amuloo droit kenn amul droit di ñëw di ko laaj dossier tel loo ci xalaat ak loo ci def ak loolu kooku OFNAC amul prérogative bi man en tant que citoyen awma prérogative boobu également. autorité indépendante la ñu wax ci doxal normalement war ngeen mën a di doxal waxuñu nag pouvoir de coercition on met ça de côté. bul wax normalement. déet ci doxal loolu la. normalement ku dóor sa doom normalement ku dóor sa doom am nga droit fayu. sama lanc dama bàyyi ma sàq. waaw balaa nga koy sàq mi alors ce que je disais mooy am na ay dossiers yoo xamante ne dañ koy yëkkati. oui ngeen am lu ngeen ci souligner. waaw comme ay malversation wala prévarication lu mu mënta doon. ngeen souligner ko pare ñu doxal. gis ne finalement dem na ci yoon mais dañoo ñëwaat indil leen document boobu ne leen ñoom gisuñu li nga xamante ne moom ngeen souligner foofu noonu tamit dina jar ñu taxawaat wax ci li nga xamante ne mooy seen liggéey est-ce que enquête yi war yéen a ngi koy doxal nu mu waree wala da ngeen di liggéey ba pare après autorité nëppal foofu la nit yi di leen xaar. mais ñun autorité mënul nëppal suñu enquête. ci lañ dëkkee. déedéet kooku ku la ko wax. lu ko neex lay wax. lu tax ñu wàccee Nafi Ngom Keïta déglu ma rek man kooku. sama new si du ma toog fii déglu rek du ma toog fii di waxal Nafi Ngom Keïta boo bëggee Nafi Ngom Keïta moo la jiite woon. dégg nga jiite man jiitu ma les membres de l'OFNAC. oui c'était la présidente de l'OFNAC. il ne reçoit d'instruction de personne. elle était là moom mooy numéro 1 moom moo dirigé woon l'organisation dafa am ay prérogatives. c'est ce que j'ai dit. ma am prérogative. man du woon sama patron jiite wu ma. kon ku la jiite structure bi la jiite. les membres de l'OFNAC yéen du ngeen lire loi ne reçoivent délégation d'aucune autorité. benn autorité du leen commander du leen dicter quoi que ce soit. ils sont entièrement libres.
mais bien sûr. Et moi j'étais entièrement libre et je suis entièrement libre aujourd'hui. am na ay limites. ban limite la am benn limite rek la am mooy li ma la wax une fois qu'un dossier est déposé sur la table du procureur nous sommes automatiquement dessaisis. Kooku c'est la loi de notre pays qui veut que ça se passe ainsi. Si vous êtes contre la loi, mais vous n'allez qu'à aller vous plaindre. Les gens se demandent à quoi servent les corps de contrôle de l'État. Mais vous êtes dans votre droit. Si vous aboutir à rien du tout. Ce sont les Sénégalais qui se posent ces questions, pas moi. Écrivez aux députés, écrivez au Parlement, dites-leur que nous ne sommes pas d'accord sur la loi. Et vous avez des recours possibles. La loi est là, mais elle n'est pas appliquée. La loi, elle est là, mais elle n'est pas appliquée. Donc les corps de contrôle de l'État, nous, on est libres. Et on opère librement et là man xam nga ni OFNAC bu ma fa amoon liberté du ma fa toog. président moo ne OFNAC pour nous la CREI pour les autres mais à l'arrivée gis nañu que il a fait pire que même la CREI. il avait dit l'OFNAC pour nous la CREI pour les autres. Et vous engagez votre propre responsabilité. moo ko wax ñëpp di ko dégg. moom moo ne OFNAC pour nous la CREI pour les autres. mais à l'arrivée où sont les sanctions. C'est l'impunité totale. mësuma tënk voilà. alors bëgg naa ñëw ci opportunité wu encore une fois le fait que ñu souligner ko moment bi parce que man damay dellusiwaat ci délai bi nga xamante ne wax nga ko sànq naam bu dee président am na sañ-sañ toog ba mu neex ko mu rappeler leen à l'ordre mais dañoo nekk ci contexte boo xamante ne scandale yi bëri na. mais président du rappeler en ordre. waaw mësuñu rappeler en ordre non waxuma yéen. ministre yi laay wax. ba ma dégloo rek question bi yegg si. rapport IGE. ñi ngi wax littoral ñoo ngi wax foncier bi ñoo ngi wax gazelle yi ainsi de suite. coow li bëri na trop président xam naa peut-être pour suul wax yooyu mu ne naa yëkkati mbirum déclaration de patrimoine ndax yàgg ngeen a liggéey te yenn saa yi rapport lañ leen di dégg. loolu man. est-ce que du loolu rek a tax mu def ko yëkkati wax ci déclaration pour ñu fàtte yi def. loolu yow yaa ko wax. xalaat laa leen loolu indiwuma fi man sama new si xam nga man sama ci lan la nekk bi ma nekkee OFNAC. lu ma gis bu ñu defee rapport bu ñu defee enquête ba pare. ñu toog def rapport décider est-ce que vérifier est-ce que am na des allégations de fraude de corruption loolu bu amee ñun ñëpp ñu wax que ñu voté am na règlement bu ñuy voté que ñu ni dañuy transmettre bu ñu ko xasee ba transmettre déglul du ñu transmettre dossier rek mais dañuy publier par toutes les voies duñ ko jox président yam fa dañuy publier. te loolu moo doy. dégg nga bu ñu publier nag. ba pare loi bi nga xam ne assemblée député yi ñoo ko def daal ni bu ngeen publier seen yoon nekkatu ci yow boo amee looy kaas demal foofu nga kaas si ñoom mais pàcc man. mais ci li nga jot a liggéey yow lan nga gis ne peut-être liggéey ngeen ko mu pare ñu doxal ko ba mu àgg. mais lan ci dossier yi. mais loolu man sama new si xam nga lan sama nekk man dossier. boo amu ci benn satisfait bu ndaw. déglu rek man xam nga dama lay wax man xam nga lan moo ma intéressé man mësuma nekk OFNAC am fa benn instruction venant de qui que ce soit mësul am. mais waxuñu yow dañuy wax dossier yi ngeen transmettre. dossier yi ñu transmettre mësuñu joxe dossier bi dellu si à l'OFNAC ñu wax ñu si quoi que ce soit. dossier bu ñu jox mais xam nga yéen li ngeen bëgg. parce que ce sont les partisans du président qui sont épinglés te bëggu leen teg daan. mais lu suñu yoon. le contraire sax moom mooy daf leen di gën a jox. mais yéen wax leen yéen vous êtes dans votre droit. voilà vous êtes dans votre droit de parler. leen mu leen di jox ay mais kooku yow yaa ko wax mais man homme de man je fais partie d'une instruction boo xam ni partisan du président man j'ai prêté serment bu ma ko wax ci. j'ai prêté serment te personne ne peut me réfuter cela. Personne ne peut m'attaquer cela. Merci. J'ai servi et j'ai défendu l'OFNAC pendant tout le temps que j'étais là-bas. Pour la neex laaj ko gis nga man lu ma ko nuy téye man je suis un professeur d'université de classe exceptionnelle. Professeur titulaire de chaire. man je ne reçois d'instruction de personne. Merci je ne fais que respecter la loi. dinañ ñëwaat. ay programme fi ci télévision Futur Média Aram Touré ak ganam ci soir d'info. jërëjëf Cheikh Diop ci xibaar yi ñu dellusiwaat ci suñu gan di professeur El Hadj Niang nekkoon membre ci OFNAC mais professeur damay bàyyi waxi OFNAC ñëw ci professeur de médecine bi. waaw parce que avant ñi ki tàggatoo yow dina baax ñu taxaw ci conditions yi nga xamante ne tey Sénégal teg na ko ci test yi nga xamante ne war nañ ko def jëmee ci coronavirus bi. 40 000 francs ñu exiger ko voyageur bi pour buy dugg si réew mi mu mën ko def pour
mën a voyage comme il le faut te dina fay biir dina fay leneen noo gisee dogal bu ni mel. waaw xam nga en la matière dëkk bu nekk am na nooy doxalee lenn rek la mënul accepter mooy nit di fay lu mel na yenn taxes yi alors que il n'est pas citoyen de ce pays mais en dehors de ces cas spéciaux dëkk bu nekk am na droit dox ni mu doxale te aussi dëkk bu nekk ay intérêt lay seet man bokkoon naa ci ñu doon xeex pour appliquer la réciprocité à tous les pays qui nous demandent des timbres pour avoir seen visa. Par exemple France, par exemple États-Unis. Je ne vois pas la raison pour laquelle les États-Unis di am près de 1 milliard par semaine France di am lu toll noonu pour rek boo bëggee dem te bu ñu la joxul visa du la delloo sa xaalis. mais ñun Sénégal am nañ droit ku fiy dugg ñu ne da ngay fay taxe li nga xam ni kay moom peut-être moo gën a rafet ku ñëw di dugg sa pays et kooku vraiment waruñu ko fayu dañ ko war bàyyi mais kenn ku mu mënti doon man d'accord na c'est pas en porte-à-faux avec la loi c'est pas en porte-à-faux avec les droits humains. 40 000 francs mooy lan bu dee sénégalais d'accord mais bu dul sénégalais kuy dugg ci dëkk bi ñun am nañ droit sax demander leen nga fay 100 000 francs où est le problème. man sama dëkk laay défendre ah waaw professeur. di pare nga. waaw dama gis Aram ma ñaan la dellu si waat sànq pour vraiment dugg wax un mot sur le professeur Niang. merci parce que dafa ma mës a defar loo xam ne du ma ko fàtte mukk ndax sama yaay dafa feebar ma di ko yóbbu radiologie bu Dantec ndax moom mooy patron radiologie bu Dantec dama fa daan dem souvent di ko yóbbu pour mu def scanner. waaw te musuma dem fëgg si buntam ne ko professeur nangam. yow ku baax nga benn jour dafa génn fekk juste ma yaram di dugal sama yaay ak le chariot mu ne ma Binta looy def fi ma ne ko sama yaay laa indi mais moom en tant que directeur Aram moo dem nangu chariot bi si man dugg ak moom biir radiologie taxawu ko ba mu noppi mu génnewaat chariot bi en tant que directeur dugalaat ko si oto bi ne ma saa yu ma yëgee ne sa yaay war na def scanner te ñëwoo fii baalu ma la. pour dire que kii nit ku baax la. doo ko dégg si dara te si Macky 2012 a bokk. mi ngi ci depuis 2012. laajul dara c'est un professeur d'université comme pour dire à Macky Sall booy fal da ngay fal ñi nga xam ne ñoo amal njariñ askan wi. ndax askan wi soo leen amalee njariñ ba sa falaatam day yomb bul fal ñi nga xam ne ñoom seen intérêt personnel parce que boo demee Dantec bureau kii du tëju nit ñi dañuy ñëw muy génnee ci xaalisam di leen fayal ay rajo. kon jar na ñu wax ko àdduna yëpp dégg. jërëjëf kontaan naa lool ci loolu bunta yow tam maa ngi lay ñaanal ni nga taxawoo sa ndey sa waajur yàlla na la yàlla taxawoo noonu te loolu du jaas yàlla dina la taxawoo noonu. Merci beaucoup professeur El Hadj Niang qui est radiologue il est également il a été plutôt membre de l'OFNAC. On passe à la page publicitaire et juste après retrouver